de nekku leen di tappate de bugguma couper commentaire yi duma ko couper mais tappate leen duñu couper commentaire yi mais dem leen 6 millions yéen tamit heure bi waroon na fekk yéen a ngi ci 7 millions yéen a ngi 6 millions yéen a ngi yox xanaa bugguma yi allo ma chérie ñëwal. waaw man damay wujji. waaw. waaye ba may sëy dafa indaale sama benn maanaam comme sama furkat. waaw. léegi bu ma indee sama furkat léegi maanaam xale bi daf may ñëw ba may sëy si dafa ànd ak man léegi comme si mooy nekk sama bon. waaw. léegi ndekete man daa à chaque fois que su ma demee liggéeyi sama bon bi ndekete moom mi ngi génn ak sama jëkkër allo. ebaay yi moo tax ma ŋaang nii ba samay ŋaam di ci ko duwaa. ndekete mi ngi génn ak sama jëkkër man daal heure bu ma ñëwee saa bu ma liggéey ba wàcc. waaw. te man su may ñëw dama koy bett parce que dama yor samay clé damay ñëw rek ubbi. waaw. léegi saa bu ma ñëwee ko bett ko léegi moo xam ne dama koy bett saa bu ma ñëwee rek sama lal bi tas te man lal bi balaa may génn moom lay lal bi defar lépp jox ma café ma naan dooree dem heure bu ma ñëwee fekk lal bi tas su ma ñëwee ne ko waaye lan moo tax lal bi di tas nii chaque jour mu ne ma lal bi de damaa toogoon noonu doon seetu ma ne ko yow sama kaw lal ngay seetoo te yow sa néeg am lal am lépp am seetu loolu sama kaw lal ndekete boobu moom mi ngi nekk ak sama jëkkër sama dikku lal. lii waay doo samba waa. léegi un jour nag xam nga yàlla bu la naree weer rek daf lay weer. dëgg la. léegi ma liggéey wàcc rek daal di bunt bi dama ko ubbi ndànk parce que bunt bi amul bruit. waaw. mook sama jëkkër laa fekk ci kaw lal bi ma ne ko man kon saa bu ma doon liggéey ba wàcc kon lal bi li muy tas lépp kon lii moo koy tas. nga bett leen ci position yu doy waar. billaay wallaay position yu doy waar. ma ne kon man saa bu ma liggéey ba wàcc kon man sama lal bi kon lii moo koy tas kon comprendre ma woon sama jëkkër moom dafa fa la jaaroo daane malaise ba léegi dafa am problème mu tànk ak problème mu gémmiñ. dafa tiit yow da ngaa tiit waaye moom daa tiit. ma ne ko yow malaise ko léegi nag xale bi instant yi noonu am rek leen waa. léegi nag instant yi xale bi dafa ëmb. léegi nee na moom du génn kër gi te kër gi dafay am pas de responsabilité. nee na ki ko ëmbal ci biir kër gi la nekk moom nee na kër gi du fa génn parce que nee na doomam fii lay juddu en plus fii lay daagoo parce que nee na moom comme man gis naa ko nii jaxaram moom maanaam amul man awma leen lu ko loo xam ne da ko ëmb na ma ci kaa bi parce que bett naa leen kon moom foofu nee na mag jëkkëram ci moom sama jëkkër ci moom kese la yemoon moom moo ko ëmbal kër gi du fi génn 0 centimètre doomam fii lay juddoo néegam léegi moom daal ku ne affaire dafa maa jëlee kaw man comprendre ma. xale bu féroce ngeen ko séqal nag. laay la dañ ngeen de laay lay la laa. xale bi instant yi mi ngi ëmb ba 10 nee na nag néeg bi du ko génn centimètre léegi nag sama jëkkër ma ne ko yow dégg nga kii li mu wax man maa ko doon fay man léegi man fayatuma bon fayatuma dara sama jëkkër ne ma carrément léegi man boo ko fayulee man dinaa ko fay moom mu wax ma loolu non boo ko fayulee man maay ki koy fay. ma ne ko léegi yow kër gi yow en plus chaque jour léegi danga ko fiy bàyyi nii di ko seetaan te léegi ëmb na mun ma carrément boo séenee ma ngénte ko ba mu neex takk ko. lii la sa jëkkër moo la ne. nee ma carrément boo séenee man ma takk ko. yow danga ko ne moom mu génnee xale bi mu ne la xale bi du génn. nee na ma ne ko mu génnee xale bi mu ma nee na xale bi du génn. léegi mu ne xaw ma lan boo lanee mu takk ko. nee na boo signé moom mu takk ko. boo signé looy signé noonu. boo signé bu amee doom. bu wasinee wasin ok. nee na boo signé mu takk ko. waa léegi. man dama léegi man sax dama ci nekkee di wax genre man damay ñàkk fayda parce que man nii ba jàpp naa leen franc grade yi. waaw. léegi nag su ma liggéeyee su ma wàccee ci biir néegu xale bu jigéen bi laa leen di fekk à position ñoom nee na doyuluñ ba léegi dañuy dolli
ay waay kon ñoom yow léegi nëbbatootuñu sax far. nëbbatootuñu xale bu góor bi day tëdd ba xaaju guddi jug dem fe nekk xale bu jigéen bi su ma nee ko lii nag mu ne ma ñam naa ko dootuma ko bàyyi. Ok merci la diva. man de damaa joom mënuma yow bu ñu fi sëy ba léegi mënoo fee fexe ba indi doom. gis naa ko ma amal doom dama kon kooku duma ko bàyyi. léegi ma chérie. léegi parce que man actuellement damay bañ a yëkkati sama tension dafa yéeg ba 100 ba 300 actuellement nii. bon damay duul mais 1000 la yéeg 1000 la yéeg nii ma chérie. man de saa yi dama jommi. kon yow danga ci jommi nga toll jommi kese nga def nii. jommi ak waaru. ma chérie yow man damay ba pare non genre xale bu jigéen bi dafa ànd ak mystique bu dëgër. ku la ne daa ànd ak mystique. xale bu jigéen bi maa liggéey ba wàcc moom su ma liggéeyee daal ngay def li muy def andi ay comme genre paawu marabu yi kooku daal ma ñëw fekk ko ci biir salle bi mu toog di ko jox ay téere ay garab xale bu jigéen bi la lendemain mu xëy di wis kër gi di wis nii man dafa mel ni sama gémmiñ yi dafa mel ni man dañ koo téye di wis kër gi nii ba mu tooy ma ne ko man sax waxuma sax dama ko romb jàll su ma xëyee di ko jox dépense bi. ma chérie ne ko togg. ma chérie ne ko togg. waaw yow sa jëkkër ji feebaram bi fu mu toll moom kon moom yooyu yëpp ci feebar bi la koy defee. maanaam comme ça nii ba problème bi amee noonu dafa tiit ba dafa nekk maanaam dafa tiitoon moom ba. AVC moom ba tiit moom. AVC benn bi AVC instant yi maanaam tànk bi ak gémmiñ gi moo nangu woon bañ ci guddi gi jour boobu ci guddi gi ñëw ko hôpital. après léegi nag ñu commencé après léegi nag muy faju noonu ba léegi ça va léegi tane na li ma lay wax nii léegi ça fait 4 mois léegi xale bu jigéen bi nii instant yi mi ngi ci biir kër gi mi ngi am ba 10 léegi su ma xëyee man di ko jox dépense bi man ma amoo droit di ma jox dépense bi sequma ko yow sama dépense lu raw dépense dañ may jox. ma chérie en tout cas xaw ma histoire bi dëgg la xaw ma du dëgg mais bu dee dëgg la. lu dul ñàkk kay ndax aw ma temps pour di toog. waaw bu dee dëgg la kon lu dul ñàkk fayda defoo ko nga baal ma. parce que franchement man mënumaa comprendre nga am sa mindaan muy diriger sa jëkkër mook sa jëkkër ñuy diriger sa kër comme si yow étrangère nga ci sa biir kër. man de fu ma dem seetlu ñu ne ma lii sëriñ la dafa liggéey sa jëkkër ba sa jëkkër lu mu ko wax loolu lay def lu ma wax ñu ne ma loxo mos. bàyyi leen sëriñ yi fi ñu nekk benn sëriñ defu fi dara. ma chérie ma nekk sama biir kër kon de sëriñ boobu la mu def jour boobu dana dañ de wala ñu tëj ma kaso rek moom kay hôpital morgue ba wala kaso rek ñun ñett ku nekk dina am foo ca dem waaye man loolu xalaatuma mais yëf ñàkk fayda yooyu pour lan la ma chérie sa nooyaale gii nii fan nga ko jàngee di pour lan la lii sëy jar na ko sëy ba sa jëkkër yabeel mun na weesu déjà yow nga may tromper déjà loolu rek doyul ëllëg nga dem ca xaj yow ak sa kooku dem fa ngeen ca xaj fa loin de moi ngeen dem def fa li ngeen def nga dem ba sama biir néeg ma bett leen nga toog noppi loolu rek rey naa la ci ba nga dee loolu rek lekk naa la comme ceeb waxuma la sama jëkkër de mais yow xale bu jigéen bi rek lekk naa la comme ceeb balaa dara di xew sama jëkkër moom loolu dinañ ko régler après mais jigéen bi moom doo fa génnee noonu day yomb pare ci loolu yow nga bàyyi mu sedd xale bu jigéen bi ëmb mu continuer di toog ci kër gi waxuma la dara ma tëdd ak sama jëkkër am audace jóg ci kaw lal bi ne ma day dem fekk ji xale bu jigéen bi pourquoi parce que man mënumaa am doom nga romb ma comme kuy romb ay day nga dugg ci biir néeg bi di laalante lu neex lu am jom ba nga pare nga ñëwaat tëdd sama wet man ma continuer di toog di yuut di doxat di def lu kenn xamul di la xulli ay bët di mel ni looy yooyu ça fait 5 mois nga ni maa ngi bokkuñu nii. ci ba mu jeex rek daal di tëmbal ci foos bi rek daal di toog di la xooli bët. man kay jooy naa ko ba sonn lu def naa ko sëriñ yëpp dem naa fa. waxuma la ay affaire de sëriñ de ay affaire de sëriñ ci boppam non ma chérie gis nga booy sëy ak nit ki joxatu la respect nit ki tegatu la yenn place am na nee naa la am na sëy yoo xamante ne macha allah dangay toog muñ dëgg sa tànk
ñun ñi ñëpp man mii ba ci man mii toog da ngay gis yenn yoo xamante ne sa xol bi day dagg de waaye dangay teg sa tànk rek bés naan potu ndox bu sedd rek jàllale rek mu dem waaye am na yoo xamante ne loo jàllale dank ceeb sax boo ko defee wan na ko sans yëy sax du jàll yoo xamante ne loo jàllale dank ceeb sax boo ko ma chérie nga toog ci suuf lu mu def ci kër gi def nga ko ci sa jëkkër tegatu la benn place moom da lay fu mu toll mu ngi lay humilier rek humiliation sur humiliation ma chérie lii moom mooy daj dëgg gi trompé la sa kaw lal ba pare ëmbal sa mindaan ba pare continuer naan la bu wasinee dama koy takk ma chérie nga continuer di toog ci sëy boobu pour la ñaan su ma ko ñaan naa ko baat bi sonn su ma ko ñaanee baat mun ma carrément mayuma la su ma ko ñaanee baat mun na la feneen foo dem sëy maag yow divorcé wuñu moo tax ma chérie comme yow xam nga nee naa leen Abdoulaye merci beaucoup xam man ci wax dong laa mën a yem man maa ngi ci li Roxy naan mettez les organes maa ngi ci mettez les organes te wax dëgg yàlla duma ci leen moo tax ma chérie comme actuellement mën nga koo muñ garaawul muñal àdduna amul solo yàlla baax na sa jëkkër dina changer xalaat dañ laa sujoon autre man dama ne xaar ma dugg li Roxy naan mettez les organes maa ngi ci mettez les koo muñ garaawul muñal àdduna amul solo lii nii yu pare yow nag dee bu lay xam nga booy dugg ci kër gi bopp ngay jiital waaye booy génn ay tànk ngay jiital moo lay wan ne morgue ba nga jëm directement li ma si gën a métti nag instant yi su ma liggéeyee ba wàcc ci salle bi laa leen di fekk xale jigéen bi jël tànkam mi teg ko ci kaw tànkam mi ñuy toog di waxtaan nice ma chérie baal ma wàccee la parce que dama lay bañ a wax lu ëpp parce que man damaa ëppal ndax lii mu may commencé énervé te bu ma énervé rek dinaa la dépassé te yow defoo ma waxoo ma vaut mieux nga wàcc parce que dangay gën a dolli ci cas bi yoo xamante ne daf may gën a rey sama biir xol bi man non wàccal moo gën wàccal parce que bu yàggee yow bu dinaa la fi xas teg la sa place te du ko jar wàccal rek mooy jàmm ji allo oui ma chérie ça va ma chérie alhamdulilah appel yi day ñëw coupé je te jure ça me gonfle tellement allô bestie ma chérie allô d'accord bés naa def. ça va ma chérie alhamdulilah. alhamdulilah man daal damaa ñëw pour expliquer la sama problème. waa Aïcha ñu ngi lay déglu. d'accord man daal man samay parents dañ mën a bon sama maam man xaw ma musuma xam sama maam man bu góor léegi de ce fait man saa su ma laajte woon sama maam dañ may naan tey na donc man après ni may màggee dama ne damay passer à autre chose. waaw. léegi d'accord léegi nag ma dem ba université. waaw.